ñu am rek di dellu si waat ak yéen seen jotaay bi nga xam ni dañu ko tànn jagleel ko wàllu diine ko bi lañ koy woowee ngir rek teqale li nga xam ne moom lañuy jël ci diine wala ñu koy gis wala di ko teg ci diine te bokkul ak diine moo waral ñu dalal ay borom xam-xam yoo xam ni ràññee nañu seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen maanaam ci wàllu diine tey nag di suñu ñaareelu numéro ñu nekk fii comme ci Touba garage Darou ci école bi nga xam ne Serigne Fallou Bousso Assane moom moo ko jiite Serigne bi moom lañ fas yéene dalal fekk ko fii ci tool bi nga xam ne fi lay bàyyee ci wàllu diine l'islam waaye ci li nga xam ne moo di li comme aadama mën ko yokkute moo di jaamu yàlla ci lépp dellu si delluwaat ci biir diine Serigne Fallou dañ lay bàyyi nga nuyoo. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon sëriñ Ngagne ñu ngi lay nuyu jaaree ci suñu nuyoo màgg ci mboolem ñi nga xam ñooy topp jumtukaay bu xarala bi di jiital ci nuyoo ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha al khalifatul aam lil muridin waaye di ndokkeel ak sargal mboolem jullit yi ci àddina bi yëpp di nuyu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Fallou suñu tomb waxtaan tey ñu ngi ko jagleel ci benn point boo xam ni jàpp nañu ne lu am solo ci diine la waaye lu am solo ci dundu doomu aadama muy war ma ci biir diine mooy lan wala naka la diine jàppee war ma naka la mel ci biir diine. jërëjëf sëriñ Ngagne kon dafay mel ne tomb bu am solo la ñu waxtaane ko surtout jamono ji ñu toll nii nga xam ne mel na ne buñ duggee ba ci biir daañ gis ne warma ak warmaal mi ngi gën di manqué ci biir dundinu mbooloo mi te muy loo xam bu manqué day bari yu muy jur ci ay yàqu-yàqu xam nga nag baat yi ci wolof dafa am baat yoo xam ne léeg-léeg dañuy wax ci arab da cosaanoo wala boog bu bokkut bu cosaanoo ci arab tam arab ak wolof dañ koy bokkale fuñ cosaanoo baat yi bokk na ci mel ni baatu orma ci arab mooy xurmatu al xurmatu ci arab bu njëkk li mu daan tekki wala ba léegi sax li muy tekki dëgg-dëgg mooy sa soxna moom la ñuy wax xurma ci arab loolu nag ku xam dundinu arab yi da ngay gis ñoom ni ñu fonke seen soxna nga xam ni kenn du wax jëm ci kenn du ko xool booy jàmmante ak ñoom sax doo leen laaj ana soxna si yooyu nga xam ñoom dañ koy teg fële nga xam kenn du ko laal baat bi foofu lañ ko jëlee di ko taw yi nag ba mu agsi ci lépp loo xam ne nii nit ki daf koy ñàkk nga xam ne du bëgg ku wax jëm ci du bëgg ku ko tuutal du bëgg daal ku ko xool nga xam ne koy teg fële nga xam moom dañ koy ñàkk làkk ko ba kenn du ci àgg baat bi foofu lañ koy taawee ba mu agsi fii waaye ci cosaan loolu la doon firiñ maanaam cosaan ni nag ak maanaam mi ñu koy jëfandikoo ci diine ak ci jëfalante bi ci biir nit ñëpp weesu loolu mooy lépp loo xam ne nii yaa ngi ko teg fi barab wala yaa ngi ko fas ci sa xol te bëggoo kenn ku wax lu ñaaw jëme ci bëggoo kenn ku wax luy néewal lu koy néewal jëme ci bëggoo tam kenn ku koy gàkkal bëggoo tam kenn ku koy këll-këllee loolu dañaan da nga koy wormaal mu dëppoog la ñu wax ne moom la naar yi moom la ñu daan dund seen digganteeg seen soxna ci li ñu daan bañ ko jegeeg yu mel noonu kon baat bi foofu lay départ cosaan muy baat bu am solo ci diine nag ndax diine léppam orma la diine léppam sutura la diine léppam jikko ju baax la te jikko ju baax mi ngi départ ci worma maanaam jox cër lu nekk la nga war cër ba nga ko war a jox nga jox ko muy loo xam ne buñ ko woon xool ci diine mën nañ ko séddale ci pàcc yu baree bari ndax dana dox ci diggante nit ki ak yàlla mi ko bind am na orma joo xam ne day dox sa diggante ak moom dana dox tam diggante nit ak boppam orma nit dana dox ci diggante nit ak boppam waaye itam dana dox ci diggante nit ak moroomi doomu aadama mi ñuy dundal ci kaw suuf waaye itam dana àgg nag ba ci lépp loo xam ne nii suñu borom moo ko bind nekk ci kaw suuf am na orma joo xam moo war a dox sa diggante ak ñoom ci nooy doxale ak ñoom kon nga gis ne kon tomb bu yaatu la boo xam ne ni dafay laal dundinu askan wi ci fànn boo ko jël boo xoolee delloo ci alxuraanul karim da nga gis aaya yu bare ba sunu borom dafa wax ne bu ngeen wormaalee li yàlla wormaal moo gën ci yéen bu ngeen wormaal li yàlla wormaal mooy gën ci yéen kon war mooy ji war a dox ci diggante nit ki ak boroomam mooy cër bi yàlla am ñu jox ko nangu ne moom dong mooy buur amul beneen buur bu dul moom nangu tam ne lépp luy ak mat ci moom la mi ngi ci moom waaye lépp luy ak manki nekkul ci moom loolu foofu la orma ji déparé nga xam ne baatub sunu borom boo koy tudd
da nga ko tudd te na nga ko war a tuddee waaye doom doo ko tudd foo ko war a tuddee loolu ci war ma suñu digg suñu borom ca bokk ba tey waaye itam lépp loo xam ne nii yàlla daf koo digal la ngoor koo def da nga ci def loo man ca na la yàlla sant nga def ko waaye lépp loo xam yàlla daf koy bañ maanaam daf koy aaye kenn du la fa séen doo ko jege ba di ko jëfandikoo loolu lépp dafay duggaat ci biir war may suñu borom loolu ci suñu digg ak suñu borom daf ciy feeñ noonu tam lay ñëwee ba ci si diggante képp koo xam ne nii moo la féete kaw tey kilifa tey sa kilifa war ma jooju nga war a seq ak moom moo tax boo gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ jógee suñu borom subhaanahu wa taala war ma juñ jox yàlla ju toll noonu la ñu war a jox suñu maanaam wala bokk war na noo jox war ma tam yonent yi nga xam ne suñu borom moo leen yónni waaye rawatina suñu yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tam war ma juñ ko war a jox ci sàmm ko ay daram waaye tam sàmm ay ndigalam te mooy ay tereem te lépp loo xam ne nii liy niroog lu koy gàkkal la moom tam ñu sori ko te ku koy wax tam ñu bañ caa ànd ak yow moo tax boo demee ci alxuraan yàlla dafay jàngale ne bu fekkee dañoo toog di ñàkke war ma suñu borom togg ngay toog di ko déglu sax bàkkaar nga ciy jëlee moo tax dañuy bëgg fu ñu koy xottee war may suñu borom yow bu fa jegee ndax boo fa jegee mën naa am mu dem ba laal la naka noonu tam fu ñuy xottee war may yonent bi alayhi salaatu wasalaam war naa dem ba waroo faa jege ndax mën naa dem ba laal la orma ji ñu war a dox suñu diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag xëy na bokk na ci li tax ngeen tànn thème bi te mooy jamono yi ku nekk gis na li ci xew ci ay yoo xam dañuy xotti sutura ak war may yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yenn ci dëkk yi ak yenn ci réew yi ci di ko nataal ay nataal yu jaaru yoon ñeneen ñi di def ay film yoo xam ne nii ñàkki teggin la loolu lépp dafay tegtale ne xotti gu ñuy xotti war may yonent bi alayhi salaatu loolu benn julit waru caa mën a ànd benn julit war koo mën a dékku xëy na nag nañ taxawaay bañ ci war am nag loolu xëy na bu fekkente ne laaj na ko dañ ci dellusiwaat waaye loolu moom ñàkke war mooy yonent bi alayhi salaatu salaam la te julit waru cee mën a ànd kon gis noonu ñu war maale yàlla dañ koy wàcce ba ci kilifa gu mënti doon ba ci suñu kilifa yi bopp yi nga xam ñoo ñu gën a jege itam orma jooju la ñu war a seq ak ñoom te mooy jox leen cër bi leen yàlla jox waaye itam lépp luy gàkkal wala lépp lu leen di sikkal nu sori ca te jëfe seen ndigal te bàyyi seen rek loolu mooy war ma ci jox suñu diggante ak suñu subhaanahu wa taala ñu wàcce ko bi suñu diggante kilifa yi noonu tam la nga amee war ma jox xam day dox diggante nit ki ak boppam nit ku nekk da ngaa war a warmaal sa bopp ndax warmaal sa bopp mooy tax nga mën a warmaal ñi ci des boo respecté sa bopp ci ngay mën a jaare ba respecté ñi sa yeneen ñi moroomi doomu aadama yi nga xam ñoom nga seqal kaw suuf kon warmaal sa bopp nag bokk na ci nga xam sa cër xam yow yaay kan sa bopp nga xam sa bopp xam li nga war a def ak li nga warut a def xam fi nga war a dem ak fi nga warut a dem xam li nga war a nekk ak li nga xam waroo caa nekk xam li nga war a wax ak li nga warut a wax waaye itam xam li nga war a jëf ak li nga warut a jëf yëpp nit ki dafay tax nit ki mën a warmaal boppam ndax bari na tey koo xam ne dem nañ ba di ko xotti suturaam wala ñuy xotti warmaam te xëy na lu mu wax la wala lu mu def te waru ko woon def wala lu mu doxal te waru doon doxale noonu wala nu mu jëfe te waru doon jëfe noonu loola tax ñu kon boo xottee sa warmay bopp ñeen ñu xotti sa warma da lay yomb kon respecté sa bopp mooy nga xam sa bopp nag mooy tax nga xam lu nekk la nga moom ak la nga moomut ak liñ la boole ak liñ la boolewut ak li nga xam da nga ko bokk ak ñeneen ñi lu nekk nga xam na nga cee jëfe loolu dana tax nga gën a mën a xam sa bopp bu ko defee gën a mën a warmaal sa bopp bu ko defee dana tax kenn du ko mën a xotti mooy li ñu faral di wax ci wolof ne bu fekkente ne da ngaa jox cër sa bopp ñëpp dañ la jox cër waaye nag boo ñànkee cër sa bopp da nga dem ba koo xam ne nii waruloo woon a mënal waruloo woon a sañal di jëfandikoo ci yow jëfandikoo woon boo xam ne nii mën naa am du bokk ak wa nga bëgg loolu kon ci ñàkkee war ma sa bopp ci lay tàmbalee yu baree bari nag buy am ci nit ki lay noonu lay déparé warmaal sa bopp nag mooy nga warmaal ñeneen ci misaal tey man su fekkente ne lislaam mooy sama diine yàlla moom laa gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam gëm Sëriñ Tuubaa muy sunu wasila suñu digg ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu bu ñu ko gëmee cër bi ñu leen di jox tam danoo war a fexe nag ba keneen ñu nangul ko ne moom tam mën naa gëm leneen mën naa gëm beneen sëriñ mën naa gëm beneen yonent mën naa gëm sax fekkente ne ay yeneen yàlla am na fekkee yeneen yàlla am na waaye dootuñu gëmuñ loolu fekkee yeneen yàlla am na te mën koo gëm bu ko neexee mu gëm ko kookaa tam ñu nangul ko loola waaye nag du tax mu yàqal ñu dara ñun pas-pas bi nga xam moom lañ yore suñu gëm-gëm bi nga xam moom lañ yore loolu day tax nit ñi mën a dund ci jàmm danañ ci joxe misaal ci benn kilifa goo xam wax nañ ne dafa nekkoon ak ay nit ñoo xam daal xëy na lañ ñuy def ñoom dañoo jàpp ne ay caaxaan la te léeg-léeg ñu ko cay woo mu di leen ci wujj bis nag taalibe yi ne ko ñoom li leen jaaxal mooy ñi ak seen doxalu seen melokaan daal te léeg-léeg yow daal ngay dem seen daje jaaxal nañu mu ne leen su ma leen xeebalee liñ yor dan may xeebal li ma yor te boobaa li ma bëgg liggéey ci ñoom duma ko mën a liggéey
moo tax nit ki boo ko xeebalee rek mu xeebal la moo tax kon wormaal sa bopp mi ngi déparé ci ñeneen tam nga nangul leen ne ñoom tam lañ yor ni mbir mi mel ci yow noonu la seen mbir mel ci ñoom bu ko defee nga nangul leen ne tax ñoom tam duñ am fu ñu mën a jaar ba di la xottee wala boog di la ñàkkee worma loolu day dox ci diggante worma nit ki ak boppam jàll ba ci worma diggante nit ki ak moroomi doomu aadama yi nga xam ñoom la seqal kaw suuf te ñoom tam mooy nga nangul leen ak wuute ndax suñu borom moo ne dama leen di bind su ma neexoon ma def leen yéen ñëpp ngeen di wenn xeet du ngeen wuute ci dara waaye dama leen bind ngeen wuute ngir ngeen wuute ci biir wuute googu nag ci dañuy xam ne ñu jaar ci yoon ak ñu jaaru ci yoon ak ñi bëgg a jaar ci yoon ak ñi bëgg a xam bëgguñoo jaar ci yoon loolu kon nag yàlla moo ko bindee noonu nag dañ ko war a nangu yonent bi alayhi salaam yàlla waxoon na ko ci alxuraan ne ko nag bul jàpp ne ku la neex rek mu gëm yàlla ndax bu sooboon yàlla ñëppay gëm kon nag du caagi ne ku la neex mu gëm yàlla kon nangul ne nit ñi ak wuute ñu nangu ko dafay am solo ci dundin askan te loolu mooy wormaal kon nit ki nga wormaal ko ci saqaafam mbatiitam maanaam culture am aadaam ak cosaanam nga nangul ko respecteel ko waaye itam nga wormaal ko ci pas-pasam bu ko laal bu ko këll-këllee nga wormaal ko ci aw làkkam wormaal ko ci couleur am maanaam ni ko yàlla bindee daa weex daa ñuul dafa xonq wala ni ko yàlla bindee loolu tam nga nangul ko xam ne noonu la suñu borom bindee mbir yi waaye tam nga wormaal ko ci ay doxalinam ak i jëfinam nga nangul ko ne ko moom tam xëy na daa jàpp ne loolu moo gën ñu bëgg a dox nga nangul ko boo defee nag loolu mooy tax dundi ci biir askan wi mën a sotti waaye su loolu amul nag su fekkee ku nekk da ngaa farfarloo te mooy li ñuy wax taasub maanaam mooy parparloo gu teguwul cim xel mooy waral nga dem ba noo nangul ñeneen ñi ci des wuute gi ñu wuute yow doo leen ko nangul bu ko defee nag loolu mooy indi jaxasoo yu bare bari ci biiru xeet ndax loo gis ci àdduna bi li ci ëpp ci xeebante ci lay déparé xeebante boobu nag mooy loo xam ne nii ñàkk a wormaalante moo koy indi loolu kon worma ji ñu war a seq suñu biir dafay dem ci lu mel noonu kon wormaal ñi nga seqal seeni aada seeni cosaan seen pas-pas seen melokaan seenu làkk seen mbati yooyu yëpp nga wormaal ko nangul leen ko loolu dana tax dundi gën a sotti kon worma tam noonu lay gën a yaatoo nag ba lépp loo xam ne rek mi ngi ci kaw suuf ba ci bàyyi may sax am na worma jox moo war a dox suñu diggante ak ñoom loolu boo koy xool yàlla sax moo ñu may ñu mën leen di jëfandikoo ci misaal nga rey am xar wala nga rey bàyyi ma daal boo xam ne ni dagan naa lekk nga rey ko di ko jëfandikoo loolu yàlla moo ñu ko may waaye ci biir loolu sax suñu moom daa bëgg ñu ci diggal worma bu ñu koy seq ak ñoom ndax lu ñu yàlla baaxee la ci sa kaw yeneen bindaafoo ni waaye teewul nag bu ñu koy def war nañu caa wormaal loolu lépp ci day duggaat ci biir worma ji ñu war a sax suñu digganteeg ñoo mboolem bindaaf ñi nga xam ñoo ne ci kaw suuf ba ci garab yi sax dañuy bëgg nga di leen wormaal maanaam dañuy bañ nga romb garab te amoo ci soxla dagg cap car sànni loolu sax dañuy ndax ñàkk leen worma la kon loo ci soxlawul waroo ko caa jëfandikoo toog loolu lépp day delluwaat ci worma ci suñu biir doxalin woowu nag moo war a am ci lépp lu mënti doon kilifa yi nga xam ñoom lañ seqal adduna bi muy ay luwaay ak règlement yi nga xam moom la ñuy teg tam dañ ko war a wormaal te mooy di ci dox di ci tënku ku nekk xam ne loola mooy tënk askan wi te bu ko xottee moroom xotti ko boobaa askan wi dootu fi nekk loolu lépp kon dafa dugg ci biir worma xam naa sëñ Gagne bu fekkente ne mën nañu tënk point boobu foofu daal loolu daal lépp dañ duggaat ci biir worma muy lu yaatu loo xam nag booy xool fi mu nekk nii manqué na ci biir askan wi lool surtout rawat na ci jumtukaay yu xarala yi nga xam ne moom ngeen yor jamono yi nga gis maanaam xeetu niñ ci maanaam jalgati àqu nit ñi ci wàllu pas-pas ci wàllu jikko ci wàllu melokaan loolu lépp xotti worma la joo xam mi ngi jaar ci biir li ñuy wax ay réseaux sociaux yi di dem ci biir nit ñi nga gis ko ci taxaw wax ci kilifa ak moroom ja wax joo xam ne nii ñàkke worma lay doon ñàkke teggin lay doon wala nga gis ko ci génne maanaam benn vidéo boo xam ne ni nam cay mel dafay soke maanaam day soke nit ñi boo ko ñu koy xool daf leen di soke ci melokaan surtout yenn mbokk yi ni ñu koy defee léeg-léeg nga dégg ko ci jëf posté benn audio boo xam ne ni kazaalika naka noonu kon muy lu jumtukaay yu xarala yoo xam ne nii kenn werantewul njëriñ li mu am waaye itam kenn werantewul ne li muy wàññi ci jikko yi nit ñi te di ko jaaree ci yiñ daan teg fële ne kenn du ko laal xam nga askan wu nekk am nañu ay tabu mooy loo xam ne ni da nga koy teg ci wet gi ne lii moom laalaake la kenn du ko laal te loolu mooy tënk askan wi yooyu nag bu ñu nee ba di ko xotti di ko këlkëlee ko laal day dem ba mujj day am yu jikko yu baree bari yàq yu muy jur ci biir askan wi te loolu dañ koy jaarale ci biir médias yi di ko jaarale ci biir réseaux sociaux yi nit ñi di ko gis loolu defe naa ne tax nañu war koo gën a waxtaane te ku nekk kuy xalaat ku nekk te gëstu war ngaa mën a tiit ci bu fekkente ne yëf yi amul benn taxawaay bu ñu taxaw ëllëg fan la war mën a jëm
ndax bu fekkee comme neex nga taxaw ci benn barab wax ci nit lu neex daal koy posté te boo ko posté adduna bépp a ciy jot loolu defe naa ne bu keneen defee keneen def ko dana jalgati bu fekkente ne melokaan woo xam ne nii kenn waru koo gis maanaam ci diggante góor ak jigéen wala yu mel noonu wala góor ak góor ñuy yooyu nga xam ne kenn daaw ko gis nga jël ko posté ko ay téeméeri ay millions doomu aadama wala milliards ci ay doomu aadama di ko gis loolu defe naa ne bu yàggee ku nekk xam ne li nga xam ne nii moom la mën a jur te nag alxuraan dafa jàngale woon ne aw ñaawteef bu amee fi barab dañ ko war a gas suul ko ku ko yëgutoon waru koo yëg moo tax mu ne lii ñu ay fait divers nga xam ne ñenn ñi dañ ci sax léeg-léeg dañ koy wutal buntu boppam boo xam ne bis bu set saa yu ñu xëy moom la ñu gës di ko tasaare loolu alxuraan daf ci wax ne képp koo xam yaa ngi wër ay ñaawteef yooyu di ko siiwal ëllëgee mbugal bu metti ma ngi lay xaar te ku nekk xam ne li muy yàq ci askan wi léegi ndax yu baree bari yoo xam boo ko masaan tudd nit ñi dañuy dar seen gémmiñ léegi boo ko tuddee daanaka day mel dootu leen def leen benn yëg-yëg bu muy def seen yaram dootu am loolu lépp kon dafay dugg ci buntu bu war ma boo xam war nañ ko warmaal suñuy aada suñuy cosaan suñuy jikko suñuy melokaan suñuy nekkin suñuy dundin loolu lépp daf ciy duggaat ci biir. Barkalla ni ñu ko andee am na solo. yaa ngi ko doole ci war na ci war a dox diggante jàmm ak boromam suñu borom. wàcc ci yeneen bi ba ci ñi nga xam ni ñoo gën a leen fete suuf. suñu kilifa yi nit yi diine yi lépp loo xam ne rek suñu borom sàkk na ko te war na dox ba ko moom andi nga ci garab andi nga ci bàyyi la yu mel noonu tey bu ñu xool ñàkk war na nga xam ne ñoo koy gis ci jamono ji rëkk-rëkk bi ci fan lañ jàpp ne moo fa jógee wala lan moo war a mën a nekk saafara si mën ko dañuy jeex tàkk tamit ñu mën ko wàññi bu baax a baax. waa dañuy gën a gëm ne ci ubbiku jamono gi bokk na ci li koy indi waaye itam formation bu manqué dana koy indi ndax xam nga dañu ñaari mbir dañu war a am nit ki bu ñu koy formé ni mu ubbi ko ci àdduna tam noonu dañoo war a fexe ba xelam tam di ubbi ko noonu defe naa boo demee ci ñuy gëstu ci wàllum sociologie am lu ñuy tuddee maanaam huwa saqaaf yi mooy li ñuy wax fossé culturel maanaam diggante nit ñi ni ñuy doxee ci wàllu matière ak ni ñuy doxee seen wàllu mentalité da dul ànd léeg-léegi léeg-léeg day gis koo xam ci misaal tey ñaari at mën nga ko gis rek mu ñëw xëy nekk milliardaire ñu yor ay milliards maanaam lépp lu ñu am ci àdduna mën ko am ci diggante yi matukaay yooyu waaye nag dundinam ci wàllu mentalité da dul doxee noonu da dul gaawee noonu bu ko def nag ñaar ñooñu ñi ñu rawantee nag ñaari mooy indi rëq-rëq yu mel noonu daf ciy am moo tax léeg-léegi ñaar yooyu buñ dañoo war di ànd wala boog ñuy wax adaptation nga xam ne léegi bële buy dox dañuy fexe ba bii itam di dox di leen fekki dana tax ñu mën a kii boo gisee tey maanaam li ñuy wax infijaar bi am ci wàllum communication maanaam explosion bi nga xam moo am ci wàllum média nga xam tey léegi jumtukaay xarala yi yomb lool tasaaroo gën a gaaw te nit ñi formation bi ñu leen war defal amaguñ ko wala boog matagul loolu mooy jur yu mel noonu ndax tey ki ñu formé dëgg mu xam mooy kan xam bopp ni ma ko waxoon léegi tey boo ko joxee jumtukaay boo xarala boo xam ne nii tey bu ci waxee benn wax posté ko maanaam ay millions doomu aadama ñoo koy gisandoo ci benn seconde wala benn minute kooku bala caa dugal benn wax dana ko segg dana ko xam waaye nag boo ko joxee koo xam amul benn yëg-yëg ci wàllu responsable ci la ko jay fekk moom day daal jàpp ne moom loolu moom jumtukaay boo xam ne ku mu bëgg a wax ju ñaaw sax dana ko def moo tax léegi da nga gis koo xam ne dana ci dugal ba pare wër ba di ko rëccu ndax day xam du xamul maanaam impact bi nga xam ne ni moom loolu di am ak ni muy gaawaay bi muy gaaw nga xam boo ko ci bàyyi woon benn minute donc boo ko ci bàyyi woon te mën ngaa wax ne mat milliard ci ay doomu aadama gis nañ ko wala liir nañ ko loolu yaakaar naan ko xam loolu fi mu tolluwaay bu doo ko defe kon dafay mel ne mbir mi ci dafay delluwaat ci yar nit ñi defar ak yar bi delluwaat ci njàng mi ak barab bi jàngukaay yi ñu tàmbalee ko fa delluwaat tam ñu xam ne askan yi ku nekk da nga am ay réalité yoo xam moom ngay dund am nga ay valeurs yoo xam ne nii moom ngay garder te valeurs yooyu nag mooy tax nga mën a garder saw askan léeg-léeg nag da nga gis ci ñenn ñi nga xam ne ñoom seen askan dafa yàqu ba yaxeet ñu bëgg ne am na ay valeurs universelles yoo xam ne nii ñëpp dañ ko war a bokk léegi li ñuy wax mondialisation nga xam ne dañu bëgg jël seen doxin ñoom imposé ko ñu des ñëpp di ci dox loola buñ ca duggee mooy waral jur yu mel nii ba tey dana ko jur waaye nag buñ gëmoon ne ñun dañu am suñu valeurs yoo xam ne dañ ko waral lu mel ne kersa ak jom ak ngor yooyu ñun def bokk si yi nga xam moom la ñu tabax moom lañu tabaxee suñu société kon nag waruñoo mën a jëggaani yeneen valeurs yoo xam ne nii dafay contradictoire ak yooyu ñëw di ko jéem a jëmbat ci suñu biir loolu tam dana tax ñu dem ba yàqu-yàqu yu baree bari di jur di ca juddoo kon dafay mel ne xëy na tëju moom mënut a am fi na jamono ji ñu toll nii kenn mënut a wax nañ tëj nit ñi ndax loolu mënut a nekk léegi kon li des mooy ñu former nit ñi
maanaam sensibiliser leen waaye conscientiser leen ci yu bëree bëri bañ xam ko ba lu ñëw lu nekk ñu xam la cay njariñ ñu jëfandikoo ko la ca dul njariñ ñu delloo ko borom ndax loolu mooy li am solo mooy kon nit ki dana am infitah dana am ouverture bu baax a baax ci yéen ci àddina bu baax waaye nag dafay ànd ñu enracinement maanaam mooy mu sax ci ay reenam téye ci waaye nag ubbi ko jëm ko comme garab ni muy def sax ci suuf dëgër lool waaye nag bànqaas yi génn tasaaroo ci jaww ji loolu lu am solo la bu ñu ko defee defe naan dana tax ñu gën a mën a sàmm sunu worma yooyu nga xam ne ni moom lañu amoon. war ma ci diine su ma ko déggee dafa nekk loo xam ne ni mën nañu wax ne sax dafa réglé problème àdduna. war ma dafa réglé problème àdduna. bu baax léegi ndax état boobu war a am responsabilité moom it am dégg-dégg boobu nga xam ne l'islam andi na ko ci wàllu war ma ndax l'islam bàyyiwul nitu àdduna ki kenn ku ne la nga warloo moom ci wàllu war ma jox ko kon yaakaar naa ne doon na réglé tey problème yi nga xam ne moo fi am ndax warutoon ñoom tamit ñu gën a jege borom xam-xam yi nga xam ne ñu mel ni yow yaa ngi taxawal liggéey bu mel nii macha allah di fi tàggat ay ndaw yu bëri te bu ñu xoolee doxin bi dafay mel ni cër bi ñuy jox ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu àdduna école tubaab yi joxuñu ko ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu diine est-ce que loolu ñu seetaat seen doxin ba loolu tamit nga xam ne njariñu ñëpp la waaye ñoom it dañ ciy gagné li nga xam ne doon na leen te ñoom seen diggante askan bi mu mën a régler jaare ci biir diine ak ñoom diine. jërëjëf duñ nga tomb bu am solo waaye foofu itam dañuy ñëwaat ci li ma la waxoon léegi mooy jëggaani xam nga tey ñun bu fekkoon dañu yor état boo xam ne nii dafa tënku ci islam kon lii ngay wax dana mën a nekk ndax l'islam moom dafa boole àddina ak ëllëg tey ak ëllëg lay boole maanaam da lay wax ni nga war a doxale ci àddina ak bu ëllëgee la ngay war a doxale ngir ëllëg mën laa jariñ lu maanaam day boole àddina ak àllaaxira ci tënk maanaam wuutaliwu waaye nag xam nga léegi li ñuy wax état dafa bari ay forme dafa am état boo xam ne ñoo état yu façon yu bari la am na njëkkoon naa nekk état protecteur maanaam état boo xam dafay protéger jikko yeeg melokaan yooyu daf koy protéger léegi nag dañuy weesu ci maanaam ni ñuy doxee dañuy dem léegi bañ imposé ñu état boo xam ne nii du sukkandiku ci diine sukkandiku ci suñuy aada sukkandiku suñuy cosaan waaye système la boo xam ne système libéral boo déggee mu ci état libéral mooy état boo xam ne nii moom daanaka du dugal loxoom ci biir melokaanu nit ñi du dugal loxoom ci biir diine ji dugal loxoom ci biir jikko yi waaye moom dafay nekk rek état régalien lañ koy wax maanaam nga xam moom daal ci misaal tey buñ ma nekkoon ma yoroon sama di liggéey ngay liggéey ku nekk la nga jàpp ne boo ko defee mën caa gañe dañ lay bàyyi nga def ko waaye nag bis buñ ne amee ñun ñaar problème nag état ñëw régler problème boobu waaye du tax nag mu dugg ci jikko yi moo tax mooy état boo def naan la bàyyi ko mu def bu bàyyi ko mu jàll bu ko tënk ci ay diineeg bu ko tënk ci jikko bu ko tënk ci melokaan yooyu mooy waral ci misaal tey réew yu mel noonu état yu mel noonu mooy état boo xam tey ci misaal ki gëm ne moom jaay boppam ci la war a mën a dunde état daf ko war a defaral kayit mu dem di jaay boppam di ca dund l'essentiel nag bu mu yàqal keneen noonu itam la war a bàyyee ki nga xam dafa gëm ne moom dafa war a jàngale diine ci la war a dund moom dañu bàyyi ko mu dem jàngale diineem di ca dund loolu nag xëy na bu amee ci biiru askan nag contradiction lay jur ndax tey xam nga dem askan tam dafa laaj ñu am benn jubluwaay wala boog ñu am ndax dañ koy naan maanaam benn pas-pas benn jubluwaay nekk benn mbooloo loolu nag su fekkente ne dañoo bàyyi nag ku nekk nga am sa pas-pas di doxee na la neex nag boobaa yu mel noonu lay jur mooy war nga gis yu bëree bëri xëccoo yu bëri bëri di ci am léegi nag adduna bi ni mu tëdd léegi kon dañu gëm ni moom xeex la boo xam ne nii ku nekk la nga nekk daal moom ngay dëgëral léegi nag ku ëpp doole not jàpp ne yaa far nekk ne fi te ku nekk xam na léegi lii ñuy di am po ak i caaxaan dafa gën a neex ci bakkan gën a yomb tam ci dund moo tax ñu bari tam xëcc leen ca yomb bu dee li ñuy tudde lu baax ak tënku ci maanaam jikko yi ak tënku ci melokaan loolu dafay di jafe te ay dundin woo xam ne itam daf lay xañ lu bare bari ci sa wàllu dundin moom itam moo tax xëcc ci nit ñi jafe kon foofu bu ñu ko tënk dañuy wax ne la ci état yi suñu état yi nii mu tëdd nii pour ñu ne état yi am na ci responsabilité dana xaw a jafe ndax gannaaw bu ñun dañu gëm ne léegi état laïque lañ yor wala état boo xam ne état boo xam ne ñu ngi ko ci arab dawlatul haddil adna mooy état boo xam état régalien rek la moom kon du dugal loxoom ci jikko yi dugal loxoom ci pas-pas yi dugal loxoom ci yooyu day bàyyi nit ñi ku nekk la nga jàpp ne boo ko defee dund mu bàyyi la nga du ko def li am solo mooy bul jalgatee sa àqi morom loolu nag xëy na état bu tëddee noonu nag doo ko mën a jox responsabilité kon xëy na loolu la muy laaj dëgg-dëgg kon mooy soppi ku koo xam ne nii ca suuf lay tàmbali ni ma waxoon léegi ndax xam nga dañoo dafa wax ne dañuy jox misaal ne la état mi ngi mel ne garab xam nga tey garab da ngay wut garab gu ndaw jëmbat ko ci buntu kër bi di ko arrosé muy màgg
bu felet jotee nga felet maanaam bu taay jotee nga taay bu def ay yeneen garab jotee nga defal ko garab ba mu xëy màgg léegi bu dee niim ci misaal moom nga jëmbat def ko noonu ba mu xëy war a ami doom nag nga bëgg ne ko màggal ma nag may meññal ay mango boobaa nag yow yaay tooñ ndax loolu mënta nekk moo tax tey ñun suñu état yi niñ ko sampe ak ni mu tëdd jamono ji mënuñoo jox lu wees li mu ñuy jox kon nga xam ne xëy na kon question bu xaw a xóot lay doon boo xam ne tey bu fekkoon ne ñu bëgg rek soppi gi fekk dañu bëgg soppi gi te am yéene gi te am volonté soppi gi dafay mel ne kon maanaam fondement bi ñu tabax état bi moom lay njëkk a xoolaat waaye loolu nag li fekk mënuñ ko xoolaat moom dana jafe nu mën a wax ne état bi moo responsable ndax forme état bi ñu yor moom nii muy doxee noonu la war a doxee bokkut ak forme état boo xam ne dañ koo tabax ci diine xam nga dafa ñoo état islamique état boo xam ne nii ci islam lañ ko tabax boobu mooy état boo xam bu ñëwee moom dafay dugal loxoom bu baax ci biir jikkoy nit ñi ak melokaan nit ñi nga xam ne tey dañ naan la léegi sàngara ci misaal kenn du ko fa jëfandikoo bu dee état boo xam ci lislaam dañ ko tabax dañ naan sàngara kenn du ko jaay kenn du ko naan kenn du ko jaay kenn du ko defar ci dëkk bi dañ naan la ci misaal jaay sa bopp kenn du ko fi def kenn du ko autorisé ku ko def bu ñu la jàppee am na lu la yoon di teg yooyu yëpp nga xam dafay sàmm jikko ak melokaan yi loolu nag forme état bale moo koy man waaye ñun suñ forme état yi ñu yor jàpp ma ne man si na ko jee waxtaane tontu bi leer na macha Allah léegi ba tey rek ak sëñ Fallou Bousso Assane ba tey rek ñu continuer ci loolu war nañ ko diggante doomu aadama ak mbindeef waaye doomu aadama tamit war ma ji nga xam ne war na dox diggante ak béréb yi nga xam ne ay béréb yu suñu borom màggal la lu mel ni Kaaba gi lu mel ni jumaa yi lu mel ni jàkka yi loolu ban war ma moo si war a mën a dox wala comme la woon fële rek mooy dellu soit fii waaw boobu sax xëy na bu dee fii bu dee ci forme état yi ñor mën naa nekk ndax xam nga tey ci misaal tey ñun jullit yi jàkka yi ñun ñoo ko moom kon ñun ñoo koy jëfandikoo ñoo ko war a toppatoo bu dee Kaaba ga kenn doxu suñu diggante ak moom xëy na kon foofa dafay dellusiwaat ñun ñi nga xam ne ni nag. waaw war ma ànd ak jullit bi béréb yooyu. ak béréb yooyu loolu nag dafay dellu ci diggante dundinu nit ki moom it mu xam parab boobu lu ko tax a jóg ci misaal ñun la jàkka ji nga xam li ko tax a jóg bu ko def moom tam nga xam ne yenn wax yi tax koo jóg yenn doxalin tax ko yenn jëfin tax barabu jaamukaay yàlla la waaye tam nga gëmin nag ne am na luñ fa war a mën a jëf leen lépp loo xam dafa yitteel jullit yi te du leen jariñ te du leen lor te yàlla te du lu yàlla nangu loolu mas na ko def ci jàkka ji maanaam lépp loo xam ne nii ci yittee jullit la jëm te lu araam newu ca lu suñu borom di bañ newu ca loola buñ koy lijjanti waris na ko mën a lijjanti jàkka ji ndax loolu mooy taxawaay jàkka boo ci yokkee nag lañ fay def ci yeneen xeet jaamu yoo xam diggante nit ki ak boromam lay doon loolu nag dañuy wax nag ne nit ki nag yow mi moom alal ji noo ko jàppee rek ki lay gis noonu la koy jàppe moo tax ñun ñi nga xam ne tey ñun ñooy ay jullit ñi nga xam barab yooyu ñun la yitteel maanaam melokaan bi ñu ko war a jox buñ ko joxee rek nit ñi des daañ ko jox cër bi ñu ko war a jox waaye nag ci misaal xëy na loolu boo koy wax am na xew-xew yu amoon fan yi passé ci barab yi mel noonu loolu la ko waral ku nekk xam na ko parce que tam barab bu fekkente ne dañ ne barab bi jaamu yàlla moo ko tax a jóg ñu tëj ko diir bu yàgg boo xam wax dëgg yàlla amatul benn justification boo xam moo tax ñu war koo tëj loolu tam bu fa leneen amee ci jullit lay doon waaye def naa bañ ko daan jëfandikoo ci la taxoon ñu koy jëfandikoo muy dox bu baax a baax boobaa sax du am sax période bu muy féexaay goo xam ne ni nit dana fa may def yu mel noonu waaye dafay mel ne rek barab buñ gàddaay barab boo xasee gàddaay ñeneen def kat ñaawteef ñoom ñoo ñu occupé ko di daal ñoo nekk dugg fa di ko ndax dañu xam ne fii wéet na wéetaay boo xam ne ni moo des na fee mën def li ñu bëgg moo tax kon xëy na bare bi ñu ko doon jëfandikoo ci li ñu ko war a jëfandikoo loola ñun ñi ko moom bu ñu ko joxee cër bi ñu ko war a jox yaakaar naa ne keneen ku mënti doon da nga ko war a mën a jox cër ba nga ko war a mën a jox waaye nag fekkee ñun ñooy njëkk a xotti orma ji nag bu ko keneen xottee itam du ñu jaaxal. ñàkk war ma ki nga xam ne ñoo ngi koy gis ci diggante yenn taalibe yi ñenn ci taalibe yi ak yenn kilifa yi loolu ban jàngale la ci am. loolu itam liñ mooy li ma waxoon léegi ba tey formation daf ciy ñëw xam nga tey boo gisee ñun ay mutasawwifun lañ maanaam ngirum suuf yi moom lañ gëm ci misaal man na maa nekk murit keneen nekk tijaan keneen nekk xaadir keneen nekk leneen teewul nag ñu ñëpp ay jullit lañ bu ñu xamoon ne ñu ñëpp ay jullit lañ nag daañu xam ne kon dañoo jëm ci benn dëkk bañ jëm nag ay yoon yu bëree bëri jëm fa ku nekk jëlu yoon jëm ci dëkk boobee kon nag ñun ñëpp buñ dee dox bañ a dëpp dañ ma sa tase ci barab boobee ñu jëm ci dëkk boobee ñu jëm loolu bu ko ñëpp xamee woon noonu kon daañu gis ne kon ngir yi maanaam yoon yi ñu yor yëpp ay pàccaan rek la waaye yëpp ñoo bokk fu ñu jëm te loolu itam la mag ñi jàngale Sëriñ Tuubaa loolu la jàngale
moom bañ na ko ba ne la bépp wirdu boo xam mën nga koo jëfandikoo te mën laa yóbbu ci yàlla boo neexee nga jëfandikoo daal ci teg sax nag bul reetaan kenn ngir ne lam nekk kon loolu moom taalibe bu nekk sëb sëriñ loolu la jàngal. xëy na léegi dañoo dem nag ba njàngale moomee nag moom itam ñu sàggane ko di ci dugal suñu déggi ni bopp loolu moo indi yu bëree bëri ñaari baat ñu dem ba defatuñ ko pas-pas waaye def ko ay njariñ lu ñuy jariñoo maanaam dundalatuñ pas-pas waaye dañ ciy dund ay intérêt mu ngoog intérêt nag ñaari bu duggee moom mbëkkante day yomb ndax ku nekk bu fekkee intérêt rek moo la dugal ci fii pour ñu jàppante dafay yomb moo tax nag léegi ni yenn xeet yi wax yu bëree bëri nekkatul pas-pas waaye lu foofu lay gën a màcc jëm loolaat xëy na nag kon lañ ci mën a dimbale dëgg-dëgg mooy tasaarewaat njàngale mag ñooñu gën koo leeralaat gën koo jàngalewaat ba nit ñi xam ñoom lañ fañ jëmoon ak lañ doon woote lu mu doon loolu def naa bu ñu ko def sëriñ si di ko def taaliba yu mag yi di ko def boobaa ñi nga xam ne nii ñu bees lañ ci ngir ci yoon yooyu def naa yenn jalgat yi dana mën a wàññi ko teg ci li ma la waxoon léegi nag mooy ku nekk itam nag nga warmaal sa morom maanaam nga nangul sa morom man murid la naa nangu ne keneen ki mu neex mën naa nekk tijaan keneen ku mu neex mën ngaa nekk xaadir ku mu neex sax mën ngaa nekk yéefar catholique ndax loolu sa mbirum bopp la waaye man li ma nekk maa ngi loolu moo ko nangoo rek di dund la may dund yow tam bàyyi la ngay dund bu ko def la nga xam nag mooy njariñ li ñu war a mën a bokk di ko jariñoo nag ñun ñëpp ñu bokk di ko jariñoo loolu dana tax ñu mën a dund loolu la alxuraan jàngale alxuraan dafa jàngale woon ne yéen ne ko ne jullit neen kat yéefar yi nga xam ñoom ngeen nekkal bu fekkente ne yàqaluñ leen dara yàqaluñ leen seen jaamu yàlla doxuñ seen diggante jaamu yàlla yàqaluñ leen dara njariñul àddina yi ngeen seq moom war ngeen ko mën a seq maslaa ca jariñante waaye nag bu fekkente ne da ngaa bëgg nag ne léegi il faut que nit kële comme bokkuma ak moom lu ma gëm samam noonu la day indi ay njuumte moo tax kilifa ci genn kilifa danay wax ne léegi nañ bàyyi di wax gëm sa bopp waaye nañuy wax xam sa bopp moo am solo boo xamee sa bopp da ngay daal nangoo ñu si waaye boo gëmee sa bopp nee na la muy indi mooy farfarloogu tegul jum xel léegi nag loolu ñun dafa bari baat boobu dafa tasaar ñaan nit day gëm boppam loolu nag indi na ci xam jàngale mu leer nañ ne nit bu gëmee boppam du nangul ñeneen ñi lañ gëm bu fekkee da ngaa nanguloo ñeneen lañ gëm nag teew de daal di commencé ñàkkante war na daal di commencé. sëñ Fallou Bousso Assane moom la ñu àndal seen émission Jële Dëgg pour mu am fi nag ay leeral yu am solo ci wàllu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee moo di li nga xam ne mooy warma ci biir diine islam waaye mu mel ni sax dem na ba laalaale képp koo xam ne rek mbindeef nga ak loo mën a gëm ak fépp foo mën a féete sëñ bi xam naa ñu ci catu waxtaan bi léegi ñàkk war ma bu amee diggante nit ki ak nit ki waxtu mën a ñàkk ay conséquences day xanaa ci ñàkk war ma ci lu mën a doon. waaw mooy ñu jox ko lu mel lañ ko jox rek ci misaal te li nga joxe bu fekkee da nga ñàkkee nit ki war ma mu ñàkkee la war ma loolu bu ko defee yow tam day daal gaañ-gaañ lay daal doon ceew loolu bu ko defee nag ñàkkante war ma gu bari lay jur bu ko defee ñu dem nag ba askan wi jaxasu daal ciy judd moo tax suñu borom jàngal ci Alxuraan ne bu leen ŋàññi ñi nga xam gëmuñ yàlla bu leen ŋàññi seen yàlla yi ñu gëm ndax bu ngeen ŋàññee seen yàlla yi ñu gëm dañ ŋàññi yàlla yi ngeen gëm yéen tam bu ko defee nit dañuy wax ne la boo fekkee jox nga cër sa waajur doo wax lu ñaaw waajuru nit ndax boo ko waxee wax ko sa waajur day mel ni kon yaa ko wax sa waajur loolu kon dafay mel ne nit ki kon la ngay wax dañ ne rek da ngaa dëkk ci néeg boo xam weer la neeñ boo dëkkee ci néegu weer nag sànni xeer waru la ndax xeeru bu demee bu ñëwaatee yow tam ngaañte mën naa am ngaañ la ci yow lay gën a metti kon loolu ñàkk waruma ku ko def comme ne ci yow ku nekk war ngaa def loo mën ba jéem ko raxas sa biir moom set ndax boo ko defee nit ki tam nit ki delloo la ko mën naa am lam lay gaañ yow mu ëpp la nga koy gaañ yow la nga koy gaañ moom loolu nag xëy na moom tam bu leeree ci bopp nit ñi dana tax ku nekk itam xam ne kon daal nangulante daal mooy tax nit ñi mën a dund ci jàmm nangulante nag mooy nga gëm li nga moom wala boog nga fas li nga fas xam li nga xam nangul keneen tam mu fas lam fas xam lam xam bu ko defee li nga xam nag mooy maslaa mi ci des nag nga xam ñun ñëpp mën nañ ko bokk di ca maslaa bokk ci di ca maslaa. xam naa kon li des ci waxtaan bi dañuy bàyyi rek su ko defee nga mottali ko. muy kàddu yoo xam ne xëy na yaa xam foo koy jëme ko. ci ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi nga xam ne ñooy dund ci àdduna bi rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo gën a xas-xas mu diine. waaw loolu de liñ ciy wax rek kon mooy gannaaw bu nu sant ñëpp sant la yow tam ci jotaay bi xëy na li ñu koy tëjee rek mooy soññewaat rek nag ci ñu gën a yeetante gën a bàyyante xel ndax àdduna tam noonu la kenn ku mën a dem yow dong amut ku nekk da ngay soxla sa morom ci wàllu mottalente loolu nag kon jullit bi léeg-léeg mu soxla sax loo xam ci loxob yéefar ba lay nekk yéefar bi léeg-léeg mu soxla loo xam ci loxob jullit bi nekk waxuma laa nag ñun ñi nga xam ne dañoo bokk diine ci suñu biir gannaaw ma nag suñu borom moo ñu bind noonu ba ku nekk di soxlaal sa morom
defe naa loolu bu ñu ko bàyyee xel dana tax ñu gën a mën a dund ci aw yoon waaye ñu xam ne nag ne maanaam ku ma wokk ma xori la tam loolu tam du faj mbir mi te loolu tam dafay bëgg tasaaroo ci àddina bi ba tax yu baree bari di am kon ki la wokk te waru laa wokk donc nga xamal ne ko waroo maa wokk di leeral ko ci yoon bu ko defee moom xëy na bu ëllëgee dootu la wokk waaye bu la wokkee nga xori ko moom tam mu xoriwaat la xurante bu yàgg ba bari lay doon te dara du saafaru nu bàyyi xel nag ne nun ñi nga xam nag ay jullit lañ maanaam jàmmaarloo bi nga xam moo amoon nag jekk diggante lu baax akub safaan du fi jóg ba mukk maanaam du fi jóg ba mukk te noonu la sunu borom yàlla bindee àdduna bi léeg-léegi nag ñi nga xam ne dañoo ne ci safaan nag danañ jëfandikoo jumtukaay li ñuy wax maanaam boole ay ñoo xam ñoo bokk li ñuy wax coppe ci biir ndong ci biir maanaam ñaari xale boo leen yoroon tey jël ci kii teg ci kële da mel ne boole leen bu ko def ñoom ñaar ñuy xeex yow nga cay jariñu ndax mooy tax yow la nga bëgg nga mën koo def loolu tam julli yëpp dañ ko war di bàyyi xel it ne am na ñoo xam ne nii la ñuy def dérut ni di ko toppatoo ndax boo ko toppatoo da leen di jox cër te du am njariñ ci misaal tey am na saaga boo xam que nit bu taxaw fële saaga wala mu saaga dendale bul jàpp ne sax yow la loolu la Sëñ Tuubaa di jàngale ci na jox daay laaj nee na léeg-léeg dinaa romb nit mu may ŋaañ damay dem ne ah kii da xam ne yàgg na waxut ak man xam naa du ma ko toppatoo ndax loolu mooy tax du am solo waaye boo ko wanee ne ko li nga may wax yëg naa ko te am na solo ci man dana tax moom tam mu jàpp ne kon jàpp na ci buntu boo xam war nañ ci mën a jaar ba li mu bëgg ci yow mën ko am loolu lépp kon lu mat a yee nit ñi la yee ci jullit yi ñu xam ne am nañ lu nekk suñu kanam loo xam ne ni mooy li ëpp solo ci jullit yi ndax tey maanaam défi yu mag yu nekk ci sunu kanam ñun en tant que ay jullit mën nañ koo tënk ci ñett mooy réer mooy ñàkk mooy wéradi yooyu mooy yi nga xam ne nii fépp fa ab jullit nekk ci nga war a xeex ngir loolu moom mu jóg ci biir jullit yi te ku ne xam ne ne ñàkk ak wéradi réer moo koy lal ndax tey réewu jullit tey boo doon xool koom mi ci àdduna bi li ci ëpp mi ngi ci biir réewu jullit yi waaye boo doon xool tey ñi gën a ñàkk tey ci biir réewu jullit nga leen di fekk boo xooloon tey wéradi yu baree bari yoo xam ne tey boo demee ci yeneen réew yi ñoom moom noppi nañ ca bu yàgg boo ñëwee ci réew yi nga xam ay jullit def nekk nga fekk mu fay faagaag la ay junni doomu aadama te loolu yëpp kon ñàkk xam moo koy indi kon jàngal nit ñi ci njàng moo xam ne nii dana tax ñu xam seen diine yaru ci waaye itam lañ waroon a soxla ba di ko jëggaan ci keneen ki dañ koy am loolu defe naa ne liggéey la boo xam ne nii jullit nekk ci lañu war a gën a liggéey yenn détails yi nga xam ne nag ay détails yu noonu wàll yoo xam nit ñi dañu cey bëgg a dugal maanaam ñu wax maanaam bëgg laa divertir maanaam dugal la ci loo xam ne da nga cey nekk di coow ñoom ñuy liggéey di dox loolu il faut que jullit di ko bàyyi xel loolu itam dafay am jamono ji nekk saa su nekk ñu mel ni koo xam ne dañ naan nañ ñëw yëngal gaa yi bu ko defee jël dara xëpp la ko ñu ne cay coow ko commentaire ak wax ak kii diggante boobu ngay coow ak commentaire wax ak kii ñoom ñu dox ci ay jéego yu mag yoo xam ne doo leen mën a jot mukk loolu lépp dafa bokk ci yi nga xam ne ni ndax dañuy wax ne dawkat bu la boo yoree lum soxla ci ndawal ci misaal mu lay topp léeg-léeg da ngay jël ak yax sànni ko bu ko defee mu nekk ci yax ngay ngër ci yow nga dox ak jéego yi sa yu bari yoo xam da nga koy rawaat lu bari loolu daf ci am kon moo tax loolu tamit yëpp nag buñ ci yeewoo defe naa ne dana tax ñu gën a xool ci défi mag yi nga xam moo ni suñu kanam noonu koy jéem a relever defe naa ne moo ëpp solo yenn dara yu bëree bëri yi nga xam ne ni ñu ngi ci bëgg a dugal kon daal xam naa ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li nga wax ne nag kan mooy sëñ Fallou Bousso ngir ñi nga xam ne ñoo koy topp tamit te xëy na jege wala ñu sori moo xam mos nañ ko dégg wala sax bariwul dañ koy dégg tamit dina tax ñu xam kii wax mooy kan. waaw xam naa bu dee ci suñu jëmm de xëy na du jëmm ju am solo. tur wi daal dëgg-dëgg moom mooy El Hadj Fadilou Bousso Hassan ñu gën ñoo xam ci Fallou Bousso Hassan juddoo ci Touba tam nag yaroo Touba jànge Touba ni waa Touba baaxoo jàng daal ñu jànge noonu jaar ci loxoy Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Al Azhar jàng ci génn yokk sunum njàng ci réew mu ñuy wax Libi dellusiwaat di yëngu ci wàllu jàng ak jàngale jamono ñi ñuy wax ak yéen tam ñu dénk ñu barab bi nga xam mooy li ñuy tuddee markaz Serigne Mbacké Bousso mooy centre Serigne Mbacké Bousso bokk ci benn ci centre yi nga xam moo topp institut Al Azhar yi nga xam Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko sosoon mu nekk fii ci gaaraas Daaru Muxti ñi fiy yëngutu yi ci jiite daara ji nekk jëwriñ ji waaye ànd ko mbooloo moo xam ne ñoom nañu seqal liggéey bi loolu ci la ñuy yëngutu fan yi toll ni mooy barab bi nga xam fi ngeen ñu fekk kooku daal xam naa ci tënk mooy Fallou Bousso Hassan. jërëjëf sëñ Fallou Bousso Hassan jërëjëf. barakallahu fiik.